ba ñuy dem 2013 club de Paris mon président Macky Sall pour les fonds pour financement li nga xam ne mooy PSE bi Amadou Ba la ci jiitaloon ba muy delluwaat 2018 Amadou Ba la ci jiitaloon kan moo bind PSE bi Amadou Ba bokk na ci donc kooku mooy candidat bi nga xam ne am nañ ko war ko mën a jiital gunge ko pour mën a continuer lii nga xam ne mooy programme bi ñu jox lii ñu am nii yëpp tey lépp luy tawfeex aujourd'hui Sénégal te Macky Sall fekkoon ko 2012 mu doon un pays en commun un pays boo xam ne fépp feebar secteur yëpp feebar mu taxaw ci ni mu ci taxawee ba ñu agsi fii ñu agsi voilà pourquoi ñu war a am fulla ak fayda fexe ba loolu continuer pour loolu am nag nañ leen ànd ak Amadou Ba jiital ko mais ànd ak moom avec sincérité mais taxaw gagner élection yi pour que mu mën a àggali lii nga xam ne moom mooy vision wu président Macky Sall ma ci nag invité tout le monde ñi nga xamante ne ni ay responsable lañ déclarer seen candidature am nañ ci droit légitimité moo leen ko tax a def mais même légitimité boobu nañ xam ne moom la les responsables yi toog ci base bi aussi am déclarer une candidature mais am nañ sañ-sañu nag ne kii lañ bëgg mu taxaw parce que xam nañ ne ci yoon lañ koy teg mais candidat du ay affaire passion du ay affaire ku la neex koo bëgg kuy sa xarit non ki nga xam ne leer nañu ne bu ñu demee incha allah rabi dañuy gagné kooku la ñu war a mànkoo teg ko kenn la fi te ñun ñëpp xam nañ ko muy Amadou Ba donc nañ leen ko jiital ensemble. ñi nga xamante ni nag amuñ seen courage wu taxaw ne man kii mooy sama candidat mais nañu neutre kon nañu ànd ak humilité ñu toog te bañ a dal ci kaw ñi nga xam ne nii déclaré nañ seen candidature ak ñi nga xamante ni wax nañ ne diw mooy sama candidat. képp koo xamante ni nag ñemewoo féetee mais noonu ngay taxawee nañ leen waxante dëgg en politique su fekkee da ngay politique te ñemewoo taxaw jël say responsabilité a def sa choix jël position mais kooku noonu mais dañ la koy bàyyee kooku noonu sa taxawaay la loolu noonu ngay gisee mais ñu respecté la ko respecté la nag ñeneen ñi nga xam ne dañoo taxaw ne diw mooy sama candidat te kenn du fi taxaw nag yaakaar naa naan diw mooy sama candidat te gëmuloo ne kii war na mën a gagné foofu la taxaw seetlu bi war a nekk képp kuy responsable balaa nga naan diw laa bëgg na fekk muy koo xam ne teguloo ko ci ay affaire u xañe mais nga teg ko ci koo xam ne leer na leen ne mooy tax ñu mën a gagné lii daal ma leen wan mooy li war a tax ñu mànkoo ñun ñëpp fexe ba candidat wu président Macky Sall daal di taxaw ñun ñëpp nañ fexe ba candidat wu président Macky Sall doon Amadou Ba pour que lii mën a continuer